wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara. Bienvenue sur DEM TV. N'oubliez pas de vous abonner. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonante ba sayyidina Muhammad ñu ngi nuyu fa tabarakallahu mboolem jullit boo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci àddina bi yépp ci turu nag ki nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu àndal muy sunu kilifa di koo xam ni Sénégal ak àddina bi yëpp miin nañ ko ci xam-xamam ak ci taxawaayam ak ci dignitéem fa tabarakallahu muy seexal bu Xalifa Kunta fa tabarakallahu nga xam ni Tuubaa miin na ko fa tabarakallahu ci taxawaay bu mel nii moom nag dañuy présenté ci délégation bi nga xam ni waajuram kilifaam fa tabarakallahu jaare ko ci porte-parole am Seexal Xalifa moo tax mu ñëw teew fii ànd ak une forte délégation mooy délégation boo xam ne fa tabarakallahu bu yaatu la moom Serigne Bou Khalifa Kunta fa tabarakallahu bi mu bàyyi ko Njaasaan di ñëw fii ci Touba ànd na ki nga xam ni mooy sunu waajur Serigne Bou Khalifa Ka àndi itam fa tabarakallahu kenn ci njabootam Serigne Mouhamad Kunta àndi itam kenn koo xam ni njaboot la waaye nekk koo xam ne ku am taxawaay la ci umma bi yëpp di oustaz Cheikh Sidy Lamine Cissé fa tabarakallahu waaye itam bokk ci délégation bi ñun ñi it bokk ci njaboot gi ñu ànd ak moom gunge ko fa tabarakallahu dañ leen koy présenté su ko defee bu ñëwee dina dugg incha allahu rabbi ci li nga xam ne lépp moom mooy waral taxawaay yi ak li nga xam ne moo waral jóge bàyyi koo Njaasaan ñëw fi ci Touba su ko defee sëriñ bi duñu guddal dañ lay bàyyi nga nuyoo su ko defee jottali itam kàddu yi nga xam ni sa wayjur waaye sa xalifa jaare ko ci sa porte-parole fa tabarakallahu yónni na la ko nga jottali ko li nga xam ni fa tabarakallahu mooy mbokki Touba waaye mbokki àddina bi yëpp ak mbokki Sénégal sëriñ bi bismillah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin shafiicina wa xabibina wa maljaina ila allahi subhanahu wa taala Muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa ala kulli man tabica nahjahu ila yawmi nushur allahuma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi nahmadu allaha subhanahu wa taala wa numajjiduhu wa nuqaddisuhu wa nashhadu an laa ilaaha gayruhu shahaadatan tunji qaa'ilahaa min azaabil qabr wa min azaabin naar. Ixwaani al-a'izzaa fi kulli makaan, assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. salaaman min al-xaliifati al-aam li-tariiqati al-qaadiriyya al-bun'aamiyya al-muxtaariyya al-bekkaa'iyya al-sheekh Abi Muhammad al-Kunti ibn Cheikh Sidi al-Mukhtar al-Kunti ibn Cheikh Abi Muhammad al-Kunti ibn Cheikh Sidi Ahmad al-mashhur bi Cheikh Abi Naama muassisi qaryati Ndanq fa jazahum allahu anna xayra jaza fa innahum kama qaala al-qaa'il qad awrasuuna al-faxra. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy yelloog cant mboole seen ñeenti xaaji cant yëpp di ko sellal di ko màggal di seede ni moom rek mooy buur waaye seede goo xam ne noo ngi ñaan yàlla subhaana muy seede goo xam ne dana muccal képp koo xam ne wax nga ko mbaa nga gëm ko ci li nga xam ne mooy mbugalum bàmmeel ak mbugalum yawmal qiyaama di julli ci sangu-sang yi sayduna Muhammad alayhi salaam di sunu sang di sunu soppe
waaye di nga xam ni mooy sunu wéeruwaay jëm ci yàlla subhanahu wa taala. di am mbégte it ci teew fii ci Touba di jottali nuyoo ak sargal ak ziyaar ak ñaan jóge ci Cheikh Abou Mouhammad di doomi Cheikh Sidil Muxtaar di doomi Cheikh Abou Mouhammad di doomi Cheikh Sidi Ahmad mi ñu gën a siiwee ci Cheikh Abou Naama. di leen nuyu bu baax di jaarale nuyoo bi it ci ki nga xam ni moom la tànn teg ko ci kanamu njaboot gi ñun tamit ñu ànd ak moom ci loolu bu baax a baax muy sunu rakk di sunu xarit di Cheikh al Khalifa ibnu Cheikh Mouhamad Abdallah ibnu Cheikh Sidi Ali nga xam ne tey jii moo yor kàddoom waaye it yor ko yorin woo xam ni macha allah xel yi dal na ci. ñu ñëw fii ci Touba ànd ak délégation boo xam ni ko Baye Sidi waxee léegi délégation la boo xam ni sëriñ bi moo ko tànn xam ni ñi mat nañu ndaw mu boole ma ak ñoom muy Cheikh bu Khalifa Ka ak Cheikh Sidi Lamine mi ku ne xam ko ci Njaasaan ci taxawaayam ci ëttu xam-xam yi ci jumaa ja ci toppatoo li nga xam ne mooy daara yi ànd ko it ak mbokkam di xaritam di ànd doom ci daara ji muy Baye Sidi Camara mi ñëpp xam ñoo ànd gi sunu doom Mouhamed Kunta ñëw fii ci Touba ci ëttu Cheikh Ahmed Bamba fekk fi njabootam sëtam nga xam ne tey jii mooy Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xam ne tey jii taxawaayam ci Sénégal ñëpp ràññee nañu ko ñëpp nangul nañu ko it muy taxawaayu kilifa taxawaayu nit ku baax taxawaayu nit ku yaatu te yaatal tamit te bëggal réew mi jàmm. kon sëriñ bi Cheikh bu Mouhammad yabal ñun ngir ñu ñëw fi ci turam ci kàddoom indil ko nuyoo ak ziyaar jëm ci mbokkam di rakkam di wéttalam di waxtandoom muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñëw goo xam ni it ñëwu doomi daara la jóge ci daara wàcc ci daara ndax ku ni Njaasaan xam nga ni daara la waaye ku ni Tuubaa it xam nga ni daara la muy ñaari daara yoo xam ni ñaari mag ñu baax ñoo ko sos samp ko fi suuxat ko ba mu meññ it ñu teg ko ci ay loxo yu wóor soog a wuy ci seen borom. Njaasaan Cheikh bu Mouhammad di sunu maam radiyallahu taala anhu jóge ndànk naar ci ndigalal woy juróom donte gisawul ak woy juróom ci kaw suuf waaye gis ak baatin la mu bàyyi ko ki nga xam ni mooy taawa moom Cheikh bu Naama di Cheikh al Bekaay mu yar ko jàngal ko tarbiye ko jox ko ndigal mu jóge ndànk ci 1883 ñëw sanc Njaasaan sanc ko it ci baatu laa ilaha illa allah ni way juróom defoon sanc ko ci baatu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur sanc fa ay daara defar fa ay nit di fa jàngale. li gën a yéeme nag mooy Cheikh bu Mouhammad toog gi mu toog Njaasaan yàlla di ko tàggatal ay nit ñuy jóge Mali di jóge Burkina di ñëw di tuub jébbalu mu jox leen turu diine turu lislaam jàngal leen def seen dënn leeru diine ba pare yebal leen ñu delluwaat ca seeni réew muy Mali wala muy Burkina dem yóbbu fa diine di ko fa jàngale ba tey alhamdulillahi rabbil alamin Mali tey leer na ci li nga xam ne mooy leeru lislaam te loolu di liggéeyu Cheikh bu Mouhamed Kunta loolu nag di dox ba jamono tey jii mu seq koog ñi nga xam ne nag ñooy ay bokkam fii ci Touba Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu moom tamit sanc Touba ci sanc nu rafet muy baatu laa ilaha illallah sancuk jaamu yàlla jàngale alquran tarbiya ay doomi aadama ba yàlla may ka li mu ko may ñu laxasoo nag li wolof naan ñi bokk teen ñi bokk pind ñooy laxasooy goj yàlla boole leen ci baatin waaye boole leen ci zahir wax naa ko fi atam fekk ñu tànnoon benn thème yaakaar na ren ji sax
gis naa thème bu nuroog loolu lool doon waxtaani sëñ Tuuba ak alquran ma ni thème la boo xam ne fii mahallihi waaw teg nañu thème boo xam ni jaadu na ku ni sëñ Tuuba ni alquran dama ni def nga lu war wax nga lu war may leen nag loolu neex naa waxtaane ci ñun ñi jóge Njaasaan xëy na ak keneen waaye ñun am na ci cër boo xam ne yaakaar naa keneen amu ko ci li tax may wax loolu it boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga ko fa fekk sëñ Tuuba di fa wax yu tedd waaye wax yi it mu tànn ci ñaar ñoo xam ni dañuy ahlul kuntiyu ku ne xam leen ci ahlul kuntiyu ci seen liggéey seen tarbiya seen jàngale seen xam-xam muy Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ak doomam ba di xalifaam di Cheikh Mohammed al Khalifa mu tudd leen fa ci tuddinu rafet yoo xam ne xëy na buñ demee ba ci yeneen i jotaay dañ ko mën a indi ma ni leen bu ñu nee sëñ Touba ak alquran dafa mel ni sëñ Touba kon ci baatin dafa gisante ak Cheikh al Muxtaar donte bokkuñu jamono Cheikh al Muxtaar mu ngi génn àdduna 1811 kon sëñ Touba génn àdduna 1927 kon xam nga ni jamono yi bokkul am na décalage bu am solo ndax sëñ Touba mu ngi jamonoonte ak Cheikh bu Mohamed Kunta waaye yàlla dañu wax ni al arwaax junudun mujannada ruu yi ay soldaari yàlla lañu ñi ci xamante woon démb bu ñu wàccee ci kaw suuf dañuy continuer xamante googu kon am na ñoo xam ne démb la ñu xamante woon waaye dajewuñ ci kaw suuf may leen Cheikh al Muxtaar daf ci bokk ak sëñ Touba bi sëñ Touba jëlee alxuraan def ko muy léppam maa ngi gis léegi ci ay mbindam mu naan kanzi kitaabullahi wal xadiisu wal adaba la jamu fiddatin wala jamu dinaar xoolal ma loolu mu ni sama trésor sama magasin sama alal sama am lépp mooy téereb yàlla bi ak wax yonent bi alayhi salaam ak li nga xam ne mooy adab di teggin waaye sëñ Touba ne li nga xam ne mooy dajale xaalis mbaa li nga xam ne mooy or ne noonu yitteelu ma fekk nag Cheikh al Muxtaar wax na lu mel noonu fa inna kitaab allahi azamu xujjatin ida tuliyat ayatuhu bil gayaahibi Cheikh Muxtaar nee na boo bëggee mucc tey ak ëllëg bëgg ko lay layal ci sa biir bàmmeel nee nga na nga taqoo ak alquran kon war na leen ni moom it alquran mooy léppam fa qum bil layaali dahimi in rumta nafaahu wa waazib alayhi bi duha wal magharibi gis nga boobu joxoñ nee na bu fekkente ni bëgg nga njariñal alquran Cheikh al Muxtaar mooy wax nee na nga taqoo ak alquran bu suuf seddee del jàng alquran boo demee ba yor it del taqoo ak alquran soo ko defee di nga am barkeb alquran mu mel ni ñoom ñaar dañoo juboo ci wax jooju wala mel ni bañ koy wax ñoo bokk benn jataay bu ñu ko waxee loolu la muy tegtale mooy nitu yàlla yëpp benn lañu ñoom ñëpp ci benn mbalka la ñu tànqe muy mbalkam sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu dox nag ba Njaasaan juddu Tuuba juddu ñi nga xam ni ñoo nekk ci diggante bi taxaw fi taxawaay bu rafet boo xam ni lépp ngor la lépp diine la lépp ak bokk la it ba xalifa yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp fii ci Touba ak xalifa yi nga xam ne jaar nañu fee ci Njaasaan ba tey ji ba ci sunu xalifa bi di Cheikh Abou Mouhammad lépp rafet moo tax nag Cheikh Abou Mouhammad bi xew-xew bi jublusee mu def ko yitteem yabal na fi délégation bu am solo ci fan yi jiitu màggal gi porte parole bi di sunu rak di sunu xarit Cheikh al Khalifa jiite ko ànd ak kilifay Njaasaan yi ñëpp daanaka dama ni ñëw nañu dama ni keroog dama ni Njaasaan bu doon ak gàtt daga naan restu Njaasaan ñëw na ñu fa ëpp solo ñëw nañu ci ndigalu ñoom tamit ñu fa bàyyi ñu ñëw fii Cheikh Mouhamadou Mountakha teeru leen tatagal leen wàcce leen seen wàccuwaay keroog Cheikh Sidi Lamine bi def na ay abyaat yoo xam ni yéem na ñëpp ci rafet ga ak adabiya gi ak chaariya gi mu àndal ak teggin gi nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak waa Touba yëpp loolu kon day wane bennoo gi ak safo gi ak bokko gi waaye ni sëñ Mountakha it xam na loolu bu baax
dalal leen wàcce leen seen wàccuwaay ñoom tamit tatagal leen bu baax a baax. tey màggal gi jotaat mu ni kon nañu ñëwaat ci délégation boobu ñu tànn man ak man te ma xeeb ci sama bopp lool waaye xam ni rek lu baax moom dañ ko war a yaatal ñu ni kon naa jóg ànd ak ñii ma àndal ñu neex a àndal wax dëgg yàlla bañ fi ñëwee léegi la ma waxoon atam sëñ Mouhamadul Muntaqa mi ca ba mu recevoir loolu lay wax ni moom la ñu amaat tey fii ci Touba ma ni ko de lépp luy teraangay doomi daara jox nañ ñu ko mu ni ma ma ni ko waaw mu ni ma luy teraangay doomi daara ma ni ko doomi daara bu ñëwee ci daara nga ni ko daara jaa ngi nii bàyyilatu ko dara te biñ fi ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla jox nañu teraangay doomi daara ndax doomi daara lay teraangam mooy nga ubbil ko ëttu xam-xam bi won ko ni ko mbir mi ci nga bokk daara jaa ngi nii jox nañu programme bi wax nañu conférence yi yaatal nañ ko ñu ngi ñu ciy xaar incha allahu daañ ci taxaw suñu kéemtalaay kàttan ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala ni ñu duggee ci bismillahi rahman ci màggal gi yal nañ ko mottali ak alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla nangul ñu ko wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokki jullit yi gis ngeen ko mi ngi noonu kàddu yi nga xam ni jógee ci sëriñ bu xalifa mu dëgtal ko ñi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi yëpp rawatina dëkk bu sell ba nga xam ni fa la ñu bàyyi ko muy Njaasaan sànq rek bi muy wax gis ngeen wax na ko ci diggante Cheikh Sidil Mokhtarul Kunti ak doomam ju baax ja Cheikh Sidil Mouhamadul Khalifa waaye itam suñu maam borom Tuubaa bi mu ñëwee mbind mi nga xam ni lu bari yaxanal na ko ci téeram bu sell boobu di Masaalikul Jinaan sëriñ bi joxoñ na ko sànq nga xam ni li ñu digle rek mooy fonk alxuraan di ko jàng ak di ko jàngale léeg-léeg sax mu wax ci masaalik ne haza maqaalu sayyidil muxtaari fii kawkabil waqaari laatu maari kon nag loolu benn la ci biir bari na ci biir fu baree bari ci Masaalikul Jinaan tudd na fi téere bi ñu wax Nafxu Tiib tudd na ci itam Junnatul Murid waaye wax ci taxawaay yi nga xam ni yëpp sëriñ bi jàngale na ko su ko defee du ñu guddal ci lu mel noonu comme sëriñ bi yëkkati na ay kàddoom dañuy tënk jox sax si Lamine Cissé mu yëkkati ñaari kàddu ni ko sëriñ bi junjee ndax ci lu matul juróom-ñaari ay bis rek sëriñ bi yónni woon na porte-parole bi sëriñ boo xalifa junj na ko sànq mu tànn ni mu ko waxee nga xam ne bu doon Njaasaan jëmm la mën nga ni ruux ga sax fa tabarakallahu kon ñëw na teew fii gisanteeg si xalifa bi fa tabarakallahu te ku la xam ne ni diggante Njaasaan ak Touba diggante bu yàgg la alaqa waasi ala alaqa daaxiliya alaqa xaarijiya relation biir relation biti yàgg na ci lu mel noonu kon ci biir loolu sax xam naa sëriñ ci li def porox ndoolu bu sew rek ziyaare waat sëriñ Baye Sidi Kunta moom soxna Ami Mbàkke fa tabarakallahu nga xam ni moom ne mu ne woon jëwrin ji nga xam tey jii taxawaay bu am solo taxaw na ko fii ci Touba ci wana rek ni Touba kër maamam la waaye itam Njaasaan it kër waay juróom la fa tabarakallahu mu taxawaay bu rafet moom it sëriñ bu xalifa mi ngi koy sant bu baax a baax di ko di wax ak taxawaayam ñaanal na ko fa tabarakallahu yàlla bàyyi ko fi di ko dénk it fa tabarakallahu képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bu sell bi di Touba su ko defee Cheikh Lamine Cissé moom mi nga xam it kenn la it ci njaboot gi sëriñ bi wax na ko sànq xam na dañ koy bàyyi rek boo defee mu indi ay kàddoom yoo xam ne dana ko indi ndax barki démb rek ci kanam mu xalifa bi sëriñ Muntaqa bind yi nga xam ne yaxanal na ko mu jëm ci moom muy xasida yoo xam ne fa tabarakallahu ku ko dégg rek sa xol dana sedd te loolu wàjjuru sëriñ bi sëriñ Mouhamed Bouna Kounta bi muy wax ñi nga xam ne fa tabarakallahu moom Cheikh Sidi Mokhtar defar na leen daf ni hakaza qadimu rasul mbër mu mag ma gindi bawal Mbàkke Ahmadun mi fi woon nit ku ñuul amul ku nu mel laaj ko sàmbalaw bi ma wéy laajali tubaab bi tugal soo demee xarit ba ca biir xam ne moom niram bariwul ndax tubaab bi sax dañu ni bon mara bu fi ba tugal kon waajuru sëriñ bu xalifa mi di sëriñ Mouhamed Bouna Kounta moo ko waxoon ki nga xam ne moom mooy sëriñ Touba ngir rek taxawaay wane leen Njaasaan mooy Touba mooy Njaasaan fa tabarakallahu kon Cheikh Sidi Lamine. salaamaaleykum sax la ñuy wax min jadid ñoo ngi leen di nuyu bu baax di kontaan lool ci teew gi ñu teew ci dëkk bu màgg bi nga xam ni sëriñ Touba bokk na ci yaxanana mu naan yaqulu ahmadul xaqiru jidda atuubawil qadirul wirda alhamdulilahi ala kawni xadim li xadratil qutbil mukarramil karim li cheikhina al musarrif al jilani waaye dafa dem ba ci biir naan ama 310 min baadi alfin qultu zafil jahar
fi rajabil muaddamil maymuni fi watani Touba bila taxmin te boobu ba mu koy wax 1331 la ci hijriya yàggoon na loolu boobu Touba tollu nii mu waxee ni sama réew mii di Touba te boobu Touba li fi nekk ci ay kër mën nañ koo compter kon amoon na gis-gis ni ko Cheikh bu Khalifa waxee ni Touba dana doon ji réew mu xam ni bu màgg a màgg la tax mu daan ne fii watani Touba bila taxmin ca tawasul boobu nga xam ne defoon na ko ci Cheikh Abdou Qadir Jilani ñu jaare ci noonu nuyu xalifa bi Cheikh bu Sidi Muxtar ibnu Cheikh Abi Mohamed Kunta ibnu Cheikh Abi Naama ñoo ngi ñaan yàlla guddal fanam yàlla wéral cëram di ko nuyu di nuyu njabootam yëpp di ko jaaral ci làmmiñu Cheikh al Khalifa Kunta waaye di nuyu Cheikh bu Khalifa mi nga xam ni sunu kilifa la sunu xarit la sunu soppe la waaye sunu ustaaz la sunu sëriñ la fa tabarakallahu nga xam ni bañ ñu ne da ngeen di jug ànd ak moom dañoo gën a sawar yoon bi am contentement lool pour ànd ak moom ndax boo ànd ak moom di nga jële ci biir àndandoo bi ngay ànd ak moom yar waaye di nga ci jëlaat ay teggin di nga ci jëlaat ay dars yu bari yoo xam ne dana la jëriñ fii dana la jëriñ fële moom mii fa tabarakallahu bokk na ci ñi nga xam ni dañuy fekk nit ku néew doole lool ñu dooleel la bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy fekk ku kenn xamul ñu fexe bañ xam la bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy fekk koo xamante ni day nab na bi ñu lay daamal di la encourager ak di la dooleel ba ëllëg yàlla mën laa defal tawfiq ci loolu rek lañ ko xam moo tax bu ñu ne kaay ànd ak moom dañuy am sawarte lool ñoo ngi koy nuyu nag di nuyu képp koo xam ni mbokkam nga ak képp koo xam ni jege ñaareem nga ak soppeem ñëw fii ci Touba nag niñ ko waxee rek fa tabarakallahu ñëwoon nañ fi bu yàggul àndoon ak Serigne Khalifa Kunta ak Cheikh Sidi Yaxya bu baay bu ci jotaay boo xam ni Serigne Muntaqa moo ñu dalal ñu woyoon ci moom baxru tawil boo xamante ni lépp ci salaamun lañ ko commencé tawil nag moom mooy umul buxuur nga xam ni faulun mafailun moo koy peese soo ko fakkee ne lun faun ilun mafa mooy lun faun mooy mustafilun ilun mafa mooy failun baxru basit génn ci waaye baxru madidit génn na ci moom la maam alaaji Malik di wax naan bi far i faulun failun far uma tala fa mustafilun maa failatun tawarada ci xamdan liman ma allama shi'ra ahmada alayhi salaamahul mudamani sarmada waaye dañuy jël rek ci way bi dafa yaatu ndax mat na juróom-ñeent bayti wala fukki bayti salaamun ala faxri zamani wa majdihi xalimun jawaadun ballahul majdi wa sudadi boobu la ñuy jël salaamun yal na jàmm nekk ci ki nga xam ne mooy puukarewaayu jamono di Sëriñ Muntaqa ki nga xamante ni jamono gépp ñu ngi koy puukarewaay ñu ngi koy puukarewoo di kontaan ci ay jëfam ak i waxam wa majdihi ki nga xam ne mooy yor teddaangeeg àddina bii fa tabarakallahu yàlla na ko yàlla defal muy teddaangeeg àllaaxira ngir taxawaayam bu màgg xalimun ku lewet la jawaadun ku tabe la Sëriñ Muntaqa ballahul majdi wa sudadi waaye dafa am teddaange yamu ca waaye am sangaay sang ci wayjur wu góor ak sang ci wayjur wu jigéen ak sang goo xam ni moo ko liggéeyal boppam fa tabarakallahu ndax sharaf ak majd borom xam ak këram borom xam-xam yi ñi ngi indi seen différence wax ñu duñ benn dañoo taxul a jug nag waaye majd daal am na teddaange gu baax ci biir soo jaxasoo moom xam ne am na teddaange soo waxee ak moom xam ne am na teddaange soo ko dégloo xam ne am na teddaange waaye bu jëfee teddaange gën a landi yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér-gi-yaram ñoo ngi nuyu Cheikh bu Khalifa di ko ñaanal bu baax moom it di ñaanal xalifa bi comme niñ ñaanalee xalifa bi ñaanalee Cheikh al Khalifa noonu lañ lay ñaanalee yow sunu ndijaay bu Khalifa ka ak Baye Sidi Camara mi ñu àndal Serigne Mohamed ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ñu ngi fii Touba moom dara manqué wul wal wax dëgg neex yàlla ñu ngi ci jàmm bu baax a baax képp ku ñu seetaan ñu ngi ci jàmm dalal nañ ñu ni ñuy dalalee buur dalal nañ ñu ni ñuy dalalee kilifa ndax xam ni ki ñu fi yabal laa tafraxan bi an amin un imta wafrax bi man an ama inaqalta turu Njaasaan biñ fi indi ak darajay Njaasaan giñ fi indi ànd ak Cheikh bu Khalifa fa tabarakallahu muy ku mat kilifa jaare ko ci Baye Sidi mu soxna Ami moo tax lépp dara manqué wul ñoo ngi ñuy dalal bu baax a baax ñoo ngi ñuy teeru fii ci Touba yal nañ yàlla may ñu koy fekk at yi bari bari te at bu ñëw gën a rafet gën a dàq wa fiikum barakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi ni fa tabarakallahu xam naa ñu doon bàyyi xel sunu télé mooy DMTV nga xam télé la boo xam ni télé bu am taxawaay la ca Njaasaan nga xam ni fa tabarakallah bokk na ci rek taxawaay yi ajuma ju ne moom bayaan bi nga xam ne sax si lam si dina koy jàllale ci jumaa ja
moom mu jël charge di ko jàllale ci àddina bi yëpp ñii ñëpp di ko seetaan di ko bàyyi xel kon ñu ngi koy ñaanal mu dëkk fii la ci Touba waaye dëkk ca Ndiassane fa tabarakallahu am fa soxna nekk fa it fa tabarakallahu koo xam ne ku am taxawaay la Ndiassane gépp naaw ko lool kon ñu ngi koy ñaanal télé bi yàlla na yëkkatiku yàlla na dem ca kaw yàlla nañ ko dégg fépp ci àddina bi ci barke ahlul kunti yu ci barke fa tabarakallahu dëkk bu sell bi ñu nekk di Touba kon sëriñ bi ñu bàyyi la nga def ñaan bismillah. bismillahi rahmaani rahim. xam naa li ma koy ñaane mooy daam DM bu ko defee daal bi dama wax ni dum am gi mën na mu ayyadan mansuuran muwaffaqan dunyan wa uxra bi xurmati allahuma salli ala sayidina muhammad الباب المفتوح صلاة تعجل لنا بها فتح باب الفرج والفتوح وعلى آله وصحبه وسلم بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مثل اسمها بجاي خير ما نبات وجل لا مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات وصليا علي عبد الصلاة وآله وصحبه سوي الصلاة وكل من قدمني أوصالا فنجني Bienvenue sur DEM TV. N'oubliez pas de vous abonner et d'appuyer sur la cloche de notification.